أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، حسبنا الله ونعم الوكيل. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مكي نيغ لين دي نيو نيغا خامني با هونغي نو توپ سي سين بي دي ماركا تي في اسرار القران الكريم نيغ لين دي گرم دي لين سانت بو باخ سي توپ كي اك باي خال دي وقتو نات بو كو جوت كي ماي رك ني نيو جوخ لين اي سرو واي اي سيكل يو ام سولو يو باي كو تي القران الكريم nitu bu baax di deglu nak ci defa video ni mi yexé ñu ñuko deglu mbokk yépp rek di len ndokkel baax ci wéru koor yu ñu nek di ñaan sunu borom subhanahu wa ta'ala defal ñu ci jaamu yalla gu ñu nangul lepp xéetu jaamu yalla gu ñu ci def rek yalla nangul ñuko fulal ñuko way jaara fa defal fa suñu mbir sahiran wa batina yalla defal ñu fajuk aajo ba faawu defal nu sax ci njub sax ci jaamu yalla ba faaw bi barakatina sheikh khadim radiyallahu ta'ala anhu barkab alquranul karim tay ñu fassiyene indi jox len ab sirr bu secret bo xamne bu am solo la bu am jariñ ci way dencenté rawatina jigen jo xamne da tollu digenté jigen jo xamne dafa tollu digenté nga bañ digënté ëmb bobu yaqku wala jigen jo xamné day faral di ëmb way su amé ëmb ba day yaqku nga bëgg suñu borom defal la ci tawfiq samal la ko bu ambaté ëmb du yaqku da am ben jëfë jëfë dina mucc ci jamm ak salam ñu fassiyene jox leen sirru bi mu doon lo am am solo bu ko defé mbokk mi wala yow mi nga xam sax da nga ragal sa soxna ëmb ëmb ba yaqku ñoo ko defé suñu borom da ko sam ba ëmb du yaqku ba mu mucc ci jamm waye rawatina sun borom day sam xale bobu ba ni mu majere ba num nekke mak mu don am solo ñu fassiyene jox len ko li wax ci allah war fe mbok mi da ngay japp ba selu rek tok jibla khabla wut papier bala nga bindi ci basmala 111 basmala 66 61 bok basmala 61 basmala manam juroom ben fukki yon ak ben mo ngay bind basmala bu ko defé day bind bu ko defee mu tekki wa layalin asri wa safxi wal watri wa layli isa yasri hal fi salika asamu lisil hijri alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'adin irama satil himadi allati lam yukhlaq misluha fil biladi wa samud allashina jabu sa'ra bil wadi wa fir'auna sil awtadi allashi ta'aw bu ko defee taxaw boobu lay yam manam taxaw bu binde wala ya li nasir ba ci Allah sey taxaw ci taxaw ji lay yam su ko defee nak mu daat koy def ko téré takal ko soxna ci su ko defee rek ci kàttu yàlla ak mbaxam yàlla dana sàmm amu boobu ba xale bi mucc ci jàmm ak salaam bu ko defee mu doon la am solo ñu joxal leen ko li wacc fillahi taala di wax rek ngeen gën di woy di abonné ci chaîne bi di partage video yi mbokk yi dox na amna fi téere la sarar jaaru bayra wërsëg téere amna pdf ni ko yittewo mën nan ko am par whatsapp képp ko soxla rek man nga noo daan jot ci numéro boobu bu ko defee daan ko mën a jot jërë ngeen jëf di ndokkel baax ak ziare baax Serigne Saliou cun mi nga xam ne fan yi rek mi ngi nemmeeku di sunu waajuru baax baax ko jaajeufal bu baax baax di ñaan sun borom sam ko ta ar ko ñing leen gërëm jërë ngeen jëf wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.